bismillahi rahmaani rahim auzu billahi min seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim wa sallallahu taala wa sallam wa baraka ala sayyidina wa mawlana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. mbokk yi gannaaw ba nu siyaare ñëpp ñu ngi ñaanal ki nga xam ne moo fi nekkal Seexul Xadim di Sëriñ Muntaqa Mbàkke suñ boroom yàggal ko fi lool di ñaanal mbooleem kilifa yi nga xamante ne ñoom la àndal liggéey bi. waaw tey rek ñu ñëwaatoon ci liggéey bi nga xamante ne door nañ ko sumb nañ ko bii passé leeraloon nañ itam yaan bi Adja Bani tey nag ñu ñëwoon ngir leeral yaan bi am daax yi. ñu ngi siyaare ñëpp nag di kontaan bu baax ci ñi nga xamante ne ñooy suivre leeral yeeg ak di ci indi seen xalaat ñu ngi leen di siyaare bu baax di ñaan yàlla suñu borom mu dajal ci ngërëmal sëriñ bi. comme nañ daaje woon keroog rek maanaam daaj bi noonu lay demee daaju Sëriñ Cissé moom du soppiku waaw. kon ñu ñëwaat ci daaj bi tuuti rek. yaa man bi am daahi yaa man bi am daahi taatiniyal busaaru yaa Mustafa yaa Rasulallah yaa basharu. loolu mooy daaj bi. bu dee fekk si bi daanaka moom souvent lu ci bëri duñ jàng Adja Bani pare rek dañ ko ci tegaale moo tax daanaka lu bëri daanaka duñ ko daaj dañuy ñëw rek jàll ci moom waaye fekk si bi ni ko sëriñ bi jànge mooy yaa man bi am daahi yaa man bi am daahi taatiniyal busharu yaa Mustafa yaa Rasulallah yaa. surtout foofu tamit keroog doon naa leeral maanaam ñu bàyyi ko xel bu baax a baax maanaam xab bu mujj bi ci mujjantal bi foofu da maanaam lu am solo ci wàllu sëñ si waaw ñu koy nemmeeku bu baax rek. yaa Mustafa yaa Rasulallah yaa basharu waaw. ñu ñëw ci deuxième bayit bi. salla alayka bi taslimin bila hadadin. te suñu seede maanaam njàng mi daanaka maanaam day mel ni kuy weccante araf yi waaw te araf da koy tudd bu baax itam waaw loolu tamit ñu koy bàyyi xel araf yi da koy tudd bu baax a baax waaw te njàng mi gaawul dafa dox léeg-léeg day xaw a dox loolu tamit ñu koy bàyyi xel bu baax. salla alayka bi taslimin bila adadin baaqin qadimun lahul asyaa'u wal qadaru. salla alayka bi taslimin bila adadin baaqin qadimun lahul asyaa'u wal qadaru. boobu noonu la ko jàngee kon loolu mooy bayit bi njëkk bi ak bi ci topp nga xam te ni ñu ñëw ci bëru yi nag xaw na am wuute tuuti waaw ndax yaa Muntaqa yaa ra'i salakramina man yaa man bi am dahihi anin tafal kadaru. bëru bu njëkk bi noonu lay mel. yaa Muntaqa yaa ra'i salakramina man yaa man bi am dahihi
anin tafal foofu ñu koy bàyyi xel bu baax yaa man bi am daaxihi anin tafal kadaru salla alayka bi taslimin bila nafadin foofu noonu lay def maanaam jëmmi taslimin bokkut ak bu njëkk bi waaw ndax bu njëkk bi sëriñ bi dafa mel ni ko xaw a way ra i maanaam i gi noonu da ko xaw a way waaye bii dafa mel ni dafa tàllal rek waaw salla alayka bi taslimin bila nafadin man la sharika lahu wal ismu muqtadiru waaw noonu lokkee moom salla alayka bi taslimin moom bokkut ak yeneen bëri ndax ci digg bi daanaka sëriñ dafa tàllal waaw deful comme yaa muntaqa yaa ra'i deful noonu salla alayka bi taslimin bila nafadin man la sharika lahu wal ismu muqtadiru noonu def bu dee bii moom daanaka bëru simple la rek yaa mujtaba yaa imamal mursalina mahan yaa man li xidmatihi maistu abtadiru foofu noonu la yaa man gi maanaam deuxième xab bi day jóg tuuti yaa man li xidmatihi maistu abtadiru salla alayka bi taslimin bila kadarin man jaadali bika fi daarayni ya basaru bu ko baamuwaati nag ci lay woyaat mooy xabu ñaareel mooy salla alayka bi taslimin bila kadarin man jaadali bika fi daarayni ya basaru te tamit baate ñu arafi ñu koy téye waaw ndax mooy gën a dégg njàng mi day tax njàng mi du tasaaroo ni daan waaw ñu bañ di bàyyi arafi te ñu koy tudd bu baax loolu tamit dina ci am solo dina tax maanaam bagage yi gën a jàppandi waaw ñu ngi siyaare ñëpp tey sant bu baax a baax أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا من بأمدائه تأتيني البشائر يا مصطفى يا رسول الله يا بصير يا من بأمدائه تأتيني البشائر يا مصطفى يا رسول الله يا بشير صلى عليك بتسليم بلا عدد باق قديم له الأزياء والقدر يا منتقى يا رئيس الأكرمين من يا من بأمدائه عن انتفى الكدر صلى عليك بتسليم بلا نفاد من لا شريك له والاسم مقتدر يا مجتبى يا إمام المرسلين من يا من لخدمته ما عشت أبتدر صلى عليك بتسليم بلا كدر
من جادني بك في الدارين يا بشر صلى عليك بتسليم بلا كدر من جادني بك في الدارين يا بشر سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.